asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan. yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla nañ ko yàlla boole. mbokk mi di laaj moom ku bokk ci ab teg boo xam ne bu teggee dana mat 1 million muy laaj ba xam ndax bu teggee asaka dana ko ci war wala déet. teg bu fekkee ne daa njëkk a teggi mu mat 1 million ay bor la, ay nit ñoo ko lebal. kon bu ko dencee at te am leneen loo xam ne su ko booleeg moom bu génne bor yi la ci des mat nisaab ci la ko asaka door a war. bu fekkee daa mujj teggi nag day mel ne ku doon denc alalam ba mu mat at, waaye day mel ne ba mu matee nisaab, ndax du caagee ne ci njël beeg lay mat nisaab. benn mu dem ba teg bi waaj a mat ci la door mat nisaab. nisaab nag da nga koy am denc ko at asaka door laa war. day mat nisaab nga denc ko at nisaab boo xam ne yaa ko moom nga denc ko at asaka door ko war. wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañoo wax ne dafa duggoon ci gaal yi di tukki, léegi nag nee na ñu dégg ñu ne gaal gam duggoon soxna bañ a ci nekkoon ñëpp faatu nañ. léegi nag soxna si mu fi yoroon xam naa tey ñi bi noppee ñu may ko rakkam, te amoon naa moom ñaari doom laata muy dem. rakk ñi ko may nekk naa moom ba am ñaari doom, ginnaaw ba nag nee na borom këram ñibbisi, luy atteeb loolu. kooku de liñ jàpp mooy ne dañoo tàggee nit koo xam ne amuñ ci loolu leer, ndax li war a njëkk la ji ndax mën nañoo waat ne duggoon na ci gaal gi, ndax amoon nañu yaqin te dugg na ci gaal gi, wala dañoo foog ne daa dugg ci gaal gi, ak ndax gaal gi mu dugg mooy gaal gi suux wala déet. ndax bu fekkoonte ne gaal ga mu duggoon moo suux ñëpp de kon du del si, kon liñ xabaar buñ siiwal la te wérul. nit nag buñ ko tàggee jëkkëram ba tax mu teñ ji noppi, saa bu jëkkër ja ñibbisee day jëlaat soxnaam ak ko mën a yor. sëy bañ ko may baaxut, xëy na subha am na ci, duñ xadd ko def, waaye fu mu mën a fekk rek dañuy dindi loola, dañ koy firi ndaw si laablu ci góor googa, su ko defee ñu joxaat ko borom këram, ndax sëy ba dañu borom kër ba ko yoroon ba tey mooy jëkkëram. li jaar ci diggante bi mooy njuumte, kon dañ koy delloo soxnaam bu dee ci anam gu mel noonu. fekkoon nag ki fàddu gu tegu ci yoon la, ko xam ne ab xare am diggante jullit ñi wala fitna mu faatu ci ñu yaakaar ne faatu na ci, ku mel noonu la ñuy wax ne bu yàlla dogalee ngi daal mu dellusiwaat, bu fekkee ne soxna ja fi ñu war a jaar fépp jaar nañ fi door koo maye, borom kërum ñaareel bi bu wéeteeg moom, kon ku njëkk bu ñëwee day ñàkk. waaye dafa mel ni bii nag lim gën a doon mooy kuñ tàggee te amuñ ci lu leer, dañ ko faw rek, kon nag saa yu dellusiwaatee day jël soxnaam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax nit mën naa nelaw ba yow nee na fajar gi li tee fajar jot 1 heure temps lay toll, ndax mën na fay yéene kooru ngàtt ba. waaw koor yëpp mënees na ko yéene fii ak fajar jotut, fii ak fajar jotut rek bu yeew woon sax tasante fajar di jot nga ne ci waxtu yu fajar di jot la yow mën naa fas yéene foofu, su ko defee dana wér. li ñuy tare rek ci mësëb bi mooy nit ki nelaw ba yeewu fekk fajar jot lekkul naanu rek mu daane kon yéene na koor. ci mësëb Maalik moom koor moo xam koor farata la wala koor naafila faw day jiitu fajar, maanaam yéene ji day jiitu fajar ba mu ànd ak fajar door a wér. kon mën na buy tëdd yéene, mën naa ne ba njël mu yeewu yéene lu jiitu fajar di jot, waaw mooy li ci gën. su àndeek fajar gi ba tey baax na, amma bu fajar xasee jot nag te yéeneegul moom dootu mën a teewoo ci bis boobu. wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj nee na liñ fi laajoon ci wàllu yaawur, ñu wax ne dañ ci def garis mbaam, mu wax ne deru mbaam xuux wala yax lay doon, ana gélatine biñ ci def ngir mu di ko aar ba mën a yàgg te du soppi ko. loolu gélatine ci boppam bu fekkee ne dañ ko defaree loo xam ne sobe la, borom xam-xam liñ ci wax mooy daganut jëfandikoo. donte am na ñuy wax ne buñ ko jëfandikoo tàngal ko togg ko dugal ko ci ay machine ba mu soppiku, waaye borom xam-xam dañuy wax ne soppiku wut carrément. ba tey am na ay jeexit yuy wane ne lii ci mbaam xuux la jóge, te mbaam xuux nag lépp lu ci jógee jëfandikoo ko daganut. kon lépp ci waroom xam-xam yi diine yi lislaam moom day jàpp ni gélatine bi baax mooy biñ defaree lu bàyyi ko ci lu dagan, mooy nag, waaye tam nekk lu ñu rànd it nag sax, même ku fekkoon nag wu medd boo ci defaree lu mel noonu du dagan, sobe lay doon. léegi nag wax ne dañ koo soppi ba jëmm ji soppiku, dañuy wax ne jëmm ji soppikuwut carrément. am na ci ñenn ñu ko wax rek, waaye
ñeneen borom xam yu bare bari nee nañ jëmm ji soppikuwut carrément deseeti luy wane ne li ci maam xuutu jóge mi ngi su boobaa nag dëgërul ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ko xam ne dafa am lu mu yëg ci yaramam wala lu mu bëgg a xam ci boppam ndax am na yoonu mën a jaar bu bokkut a dem ci njabar wax dëgg yàlla xaw ma ko jàpp naa daal bu dee wéra di dem ci docteur yi ñu seet la buñ la waxee lam doon nga faju ko ci anam gum dagan loolu mooy lu war ab jullit yu mel noonu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na vaccination yi ñu wax nee na koo xam ne dañ ko forcé vacciné ko ba doxatul ci coobareem nga xam ne ñoom ñoo koy def loolu ñu bëgg a def ndax day wéy di nekk mu kàllaf xam naa nag vaccination yi lu mat a tey la yi ñu ci wax yi ci ëpp nit ñi amaguñ ci lu leer kon teg ci atte dana jafe ak lu mën a xew bu fekkoon nit ki dañ ko def loo xam ne daa dem ba ñàkk am xelam nga xam ne doontul nit moom ku tàggoog xelam nekkatul nit kooku nekkatul mu kàllaf waaye faaw mu li ñuy xool rek mooy ndax ba tey ji mi ngi ànd akum xelam di mën a jëf ci coobare wala déet nit bu ànd akum xelam moom nekkatul mu kàllaf ndax ak taklif ñi ngi ko aj ci am xel ginnaaw bu nit ki majeure kon bu tàggoo xel mi nekkatul mu kàllaf amaa nag ndax ñàkk bi da koy def wala du ko def loolu moom wax dëgg yàlla wax ci fi nit ñi wax ci lu leerul la ndax nit ñi dañuy wax waaye lu leer nañ ñi amaguñ ko ci moo tax jàpp naa ne lu jar tey la waaye saa buñ amoon nag doomu aadama juñ def loo xam ne moo xam ñàkk la wala leneen la ba mu tàggoo ko mu sagoom soppali ko ab dof su boobaa nag nekkatul mu kàllaf wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñaar rakkay fajar kañ lañ koy julli ñaar rakkay fajar bu fajar jotee lañ koy julli buñ noddee nodd gu mujj nodd gi ñuy wax asalaatu xayru mina nawmi foofu mooy waxtoo li ko jiitu guddi la te ñaar rakkaay yooyu kenn du ko julli guddi kon fajar xasee jot ba julli suba dagan foofu lañ koy julli door a julli suba moom rek la ñuy julli foofu ndax bu fajar xasee jot kenn dootu naafilaati ba mu des naafila googu di ñaar rakkaay fajar kon foofu mooy waxtoo bu dee koo xam ne day dem jàkka ja mu dem ba ci jàkka ji mu jullee ko fu moo gën bu dee nag koo xam ne demul jàkka ngir am ngànt wala dem jàkka da ko wër saa buñ noddee waxtu jotee rek mën naa daal di julli ñaar rakkay fajaram bu sëlmay mu daal di julli ñaar rakkay suba wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na xaalisu gerte yi joxe nit koo xam ne day fekk ab baykat mu jox ko xaalis jënd ci moom gerte goo xam ne bu bàyyee ba noppi nag la ko koy fay kilo nangam kilo ñeent fukk juróom maa lañ juboo daal muy laaj ba xam loolu ci àtteb lislaam waaw loolu xeetu salam la loolu la ñuy wax salam mooy jënd loo xam ne njëg gi mooy teew te marchandise mi ñëwagul sëñ nga wax ak nit damaa soxla buñ àggee weer sàngam nga indil ma nangam ci gerte wala nangam ci dugub li ñu bañ rek mooy nga ne ko tool bii dem ba ci ab tiimu tool ne ko tool bii laa jënd nangami kilo wala nangam bëri ko ndax lu ñoragul kenn du ko jaay waaye boo ne ko daal ameel nga ma nangami bëri ko gerte daal la bëgg gerte gu mel nangam nga xam ne fu mu mën a jëlee gerte ji baax na waaye na melokaan ba ngeen soxla daal dëppoo ngeen ci nga jox ko xaalis bi léegi su waxtu woo jotee mu indil la gerte ko loolu dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj ne daa am booru ñaari weeri koor ak ay fan la wax léegi nag bëgg koo fay waaye far am gàllankoor ba mënatut a woor muy laaj nu muy def waaw bu fekkee ne moom ak ngànt moo taxoon wóor kon saa yu ko manee rek la koy fay su fekkee nag li des ci ak dundam mënatu ko cee fay wàcc na ko waaw wàcc na ko wax woor daa bokk ci li tax mu war nit muy man ko kon moom ngànt taxoon saa yu ngànt li jeexee te man koo fay lay fay bu ngànt la wéyee nag dëkkut mooy woor wàcc na ko ku mel noonu dañuy sopp saa bu koor dikkatee bis bu set mu lelee am mudd mu lele mudd nga xam ne bu nit ñi woor yow moom woor mënut a woor sopp nañ muy lele mudd joxe benn mudd mooy 625 grammes ci ceeb bis bu nit ñi war bu ne ku mënut a woor waaye su fekkee nag am na yaakaar ci ne li ngànt li day dañ kon day nekk ba ngànt la jeex saa yu ngànt la jeexee mu fay ko wallahu taala alam mbokk mi la nee na ñaar ñu bokk di liggéey waaye nag leerul luñ kenn kon lu muy am saa buñ dajee ba xayma it dañuy boolewaat lépp rek daana ñu ñaar ñi ko seq ne ku ci am aajo da koy faj ci loolu morom yi di ko yëg muy laaj loolu am atem loolu leerul de ay julli buñ bokkee liñ bokk daa war a leer benn nañu juboo ci ne ñoo bokk lépp waaye nag lu ci waay di def kon morom ma da ko war a yëg ndax luñ bokk la
saa boo amee soxla wax sama maam nangam ñu juboo ca la ngay jël nga jël ko dem faji soxla yi. wala ñu xam ne xeetu bokk la woo xam ne kenn ku ne daa xam ñaat lay am ci bénéfice bi ba lu muy jël xam ne ci bénéfice mu la jël buñ juboo woon ci dañuy bokk di liggéey waaye bénéfice bi it dañ koy séddoo ci digg bi masalan ñu bokk ku ne joxe ab lim ñaari lim ñu tolloo ñu juboo ci ne dañuy bokk di liggéey bénéfice bi dañ koy séddoo ci digg ba suba mu leer lu ñu am ci bénéfice ku ne xam ne am nga cee nangam buñ ko boolewaatee it xam nañ ko suba kuy jël ci wàllam lay jël lam jël mu bind ko mu leer. ay jullit buñ bokkee mbir daa war a leer ngir ëllëg ndax bu ci kenn faatu woon dañuy war a miraas kooka wàllam daa war a leer te lu mel nii nag leerul li moom ak li moomul te loolu gënut ci jëfalante jullit ak morom kon lépp lu ñu seq mu leer ba bu ëllëgee bu leneen xewee ku ne mën a xam la ku ne moom loolu mooy li war ci liggéey yu mel noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa toogoon ci barab nee na ab kël bu ñëw romb ko laal ay yéreem ndax yére mën na ko julliwaale. waaw kël bu du sobe laal la ci barab bu fekkee moom taxul sobe laal la du tax sa yére tax sobe kël bu nekkul sobe dañuy wax ne lépp luy dund rek lu laab la nga xam ne laal yaram bi taxut mu nekk nga ne laal nga sobe doonte jëmm ji lekk ko day aram masalan mbaam kër yi lekk leen aram na waaye taxut na jëmmi mbaam mi nekk sobe ba nga xam ne boo laal mbaam rek dañ lay wax ne demal nga raxasu déedéet yi dund yëpp yu laab lañ wallahu taala alam. waaw mbokk mi laaj soxna soo xam ne tànkam day metti nee na jox ko garab goo xam ne gari su gaynde la mu di ko diw ci tànk bi nee na nag moom loolu tax na du mën a xëy suba teel di jàpp day bàyyi ba mu naaj mu door ko mën a raxas door a mën a boole buy julli tisbaar mu julli suba ak tisbaar gari su gaynde de bu fekkee gaynde gi rendi wuñ ko kon sobe la fajoo sobe nag dañ ko doon tere ci lislaam daa waxoon ne na ngeen faju waaye bu leen fajoo lu araam bu dee nag ci mësab Malik bu dee loo xam ne dañ koy fajoo ci sobe soo xam ne ci sa kaw la yem nga xam ne dañ koy diw ci kaw bu doon lu ñu naan moom dafay araam bu dee lu ñu diw ci kaw yaram nag wuute am na ci am na ñu ne bu leneen amut dagan waaye bu amee leneen lu mën a faj bu fekkee daal beneen frotté boo xam ne dañ ko defaree lu baax la lu laab la te mën a faj moom wëratu a jëfandikoo frotté boobu ak gën gum gën a baax wërtu tax mu di ko jëfandikoo te leneen lu mën a faj ne fi bu ngànd amoon nag ba mu di ko jëfandikoo moom su fajar jotee war naa def pexe mu ne ngir dindi ko te mu dañ ndax julli ci waxtu kon bu fekkee ne bu tàngalee ndox dana ko mën a raxas ba mu set day tàngal ndox bu tàngalee ndox raxase ko ba mu set mu jàpp julli waaye du layu dindi ko moo tax mënta julli ndax bu demoon ba am ngànt ci mënu koo dindi da koy wàcc boo day julli wàllu sobe si waaye waxtu mu wëtt bàyyi muy jàll te julli wut kon benn mën koo dindi ko julli ci waxtu yi su ko mënta dindi mu julli wàlle wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa fekk jataay boo xam ne nit di fayu ko keneen bor nee nag xam na bor ba nam demee ba ñuy wax mu ne ko far bàyyi ko man dina la fay léegi nag nee na ñu dem ba ci yàgg borom bor bi moom nee na topp ki waxoon ne dinaa ko fay mayu ko jàmm nee na wan ak réewande ba tax moom bu ne dem waxoon génn na ci muy laaj loolu luy atteel waaw ginnaaw moo waxoon ne dina ko fay nag li gën mooy na ko fay ndax ab julit su waxee jël engagement ci coobare boppam da ko war a matal réewandeeg waajeeg yëngu ak bang-bangam wërtatee mu fay ko nag ginnaaw moo jël engagement dana ko fay kon yéene def lu baax la na ko àggale ndax lu baax la jublu waaye du doon lu war aw loosam nag bu fekkoon te nag ba muy leb la ne waa ji lebal ko su fayit maay fay su booba moom bu fayit yow mi ko gàddu yaa ko war a fay waaye fii day mel ne mën naa am fekkiwut ba ñuy leblante waaye daa fekke fayu ko bor bi rek mu jël engagement dina fayal waaj lu baax loolu mu yéene nag li gën mooy mottali ko ñàkk yaru waaja waru ko yàqal ndax lu baax la doon def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy jàpp wala muy sangu farat ndax sotti ndox mi ak bomb gi dañuy war a ànd wala waaw benn ñu ànd wala ñu sësaloo bu fekkee daa sotti ndox mi bàyyi ba ndox ma jàll mu door a bomb loolu bombutul kon bomb benn mu nekk lu mel ne rëbina ndox mi sotti muy bomb wala mu sotti gaaw bomb balaa ndox maa jàll waaye bu fekkee da ngaa sotti ndox bàyyi ba ndox mu wàcc nga door bomb loolu bu nekkatul bomb loolu masaala tudd waaye bomb gi moom day ndox mi dafi nekk ngay bomb wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ne ku aju ci moom yàlla musul na ko ci seytaane mu gis nag léeg-léeg koo xam ne doon murit ba noppi nee na di def ay safaan bëgg ko leeral loolu waaw sëriñ bi li mu wax moo wér ku aju ci moom aju gay dëgg la aju ga laaj nga di ko def yàlla da musul la seytaane ndax loolu lépp luy tax a mucc ci seytaane
ci la lay digal ci la nekkoon ci la sant nga di ci nekk. kon ku wax ne aju na ci làmmiñam waaye nag ay jëfum du ko wedd loolu moo war a seet boppam xam ne li mu waxoon diggam ak sëriñ bi wérut, ndax su wéroon lii du am, ndax li ko sëriñ bi sant bu ci tënku woon seytaane sori ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax asaka nit ki sañ na ko génne denc ko di ko jox ay mbokkam wala loolu sañu ko suñu jaataa mooy mbokkam wala ñu mel noonu, ak ndax asaka danañ ko mën a def ci ay jàkka ak ay mel noonu. waaw asaka nit ki su ko génnee moom suñu ko denc, waxtu génne asaka jotee daa war a génne asaka joxe ko ci saasa. li tax mu sañ koo denc rek mooy gisut ku mu ko jox, maanaam gisut ku ko yeyoo. bu fekkee nag ay bokkam dañ fay nekk ay jàmbur nekk fi nag jox ko mbokk yi moo gën jox ko jàmbur yi. yonent bi salaam nee na sarax bu ne sarax la waaye boo saraxee sa mbokk boole nga saraxe ak jox ko mbokk. kon fekkee ne ñi ko wër te yeyoo ko ay bokk manqué mu tànn mbokk yi jox leen ko, bu dul mbokk moo xam ne moo ko war a dundal, waaye asaka deesu ko jox koo xam ne yaa ko war a dundal. bu dee ay jàkka ak ay yooyu nag deesu ci tàbbal asaka ci masab Malik, asaka kenn du ko def ci jàkk. waaye ilimaan du ñàkk wala noddukat bi nekk nag mën nañ ko jox, kenn du ko tabaxee daara, waaye sëñ daara bu ko aajoo mën nañ koo jox. moom nag buñ ko joxee mu soxla ko tabaxee sañ na ko, waaye dañ koy jox ngir ne ab faqiir la ku ñàkk la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj bàkkaar yu mag yi mooy yan ak nu ñuy def ba moytu ko. bàkkaar yu mag yi de wax nañu ne 20 fukk la. bàkkaar bu mag nag dañ koy tuub ñu doon la ko jégal, feek tuuboo ko diis la ko jégal. loolu bokk na ci li ko wutale bàkkaar bu ndaw. bàkkaar bu ndaw mën nañ la koo jégal te fekk tuuboo ko. boole mi nga dégg ne ku def nangam ñu jégal ko bàkkaaram, bàkkaar yu ndaw dañ ci jublu. waaye bàkkaar bu mag moom tuub rek mooy tax ñu jégal ko borom. te it bàkkaar yu mag yooyu bu ko nit ki moytoo yàlla jégal koy ndaw ndawaan yi nga xam ne mu ngi koy rëccum di ko def. wax na in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. bàkkaar yu mag yooyu nag am na ci yoo xam ne xolo koy def, ñeent la muy naw sa bopp, naw sa jëf ak rëy ak añaan ak ngistal. am ci ñaar yoo xam ne ci loxo muy rey ak sàcc. am ci juróom-ñett yoo xam ne gémmiñ ñu koy def muy jëw, rambaaj, lekk riba, naan am ñollu, lekk alali jirim ak ngiñ loo xam ne ngiñul bàkkaar la, ngiñ lu du dëgg, ak seere ay nar, ak ŋàññi gor su jigéen, yàq deru nit, yàq deru as gor su jigéen ku sañëw. juróom-ñett yooyu bàkkaar yi gémmiñ la. am ñaar yoo xam ne awraa koy def muy njaaloo ak nguur jigéen, loolu ci awra lañ ko defee. am ci ñeent yoo xam ne nag yaram yëpp ko bokk, mooy dog say wayjur ak daw ci xare buñ doon jihaat nga daw, ak yàq alali jullit ak bàyyi julli. yi ñooy bàkkaar yu mag yi nga xam ne julli war na ko moytu, xam ne rëyaayam mooy fii ak tuuba ko duñ la ko jéggal, te ku ko faatuwaale bàkkaar boo xam ne buñ la ko jéggalut mën na laa alak. wallahu taala ahlam. mbokk mi laaj ne dañuy wax ne takk jigéen ñu bokk ci ahlu kitab dagan, waaye ndax ci dëkk yi nga xam ne jigéen ñi ñoo yilif góor ña, wala góor goo xam ne moom bu takkoon ku mel ne ko yilif ndax dana dagan. waaw takk ahlu kitab am na charte, bokk na ci loolu mu doon koo xam ne bu ëllëgee ay doom yëpp dañ dugal ci diineem. war naa gëstu ba am lu ko leer ci ne ahlu kitab lan xam ne ñoo xam ne ahlu kitab lañ ci tur, waaye ay mulhid al ilhaad mooy ci ñoom weddi yàlla moom lañ gëm dëgg-dëgg, da ngay judd ci ahlu kitab gi rek. bi des bu doonee foo xam ne nii boo fa amee doom du doonu jullit faaw ñu naq ko ci lañ nekk ñoom, subaa nag dogal nga di ko takk. kon li doon xikma bi mooy takk leen ngir naxtaan leen ba dugg ci diine